xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. kii di Abdoul Mbaye di aku personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal nekk ancien premier ministre ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ manière bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko di amalee ay audit ci réew mi di Sénégal si li ni mel kii di Abdoul Mbaye ne Ousmane Sonko ak gouvernement bu bees bi ci waxtu bi ñuy wax ni ci réew mi di Sénégal ñoo ngi amal réduction des comptes maanaam di topp ñi nga xam ne ñoo doon luubal alalu askan wi te ñu bokkoon ci régime président Macky Sall ne si li ni mel nag gouvernement bu bees bi ñoo ngi amal ay efforts yu considérable jëmale ko ci di daal di auditer structure yi nga xam ne moom lañ fi fekkoon te waa régime président Macky Sall di ko doon gérer waaye nee nag ci audit yi nga xam ne gouvernement bu bees bi ñoo koy amal ne leen rek la ci daal di rëccu te moom mooy que ne gouvernement bu bees bi régime président Macky Sall rek la ñuy daal di auditer di fàttewaale seen bopp ndax ne en 2024 daal dinañuy nemmeeku que ne réewu Sénégal lu jëm ci frais d'hospitalisation ci fonction publique bi dafa daal di yokk bu baax a baax ndax ne buñ ko xaymaa ci koppar daal dinay toll ci 30 milliards de francs CFA ne li ni mel nag lu muy firndeel moom mooy que ne en 2024 frais d'hospitalisation bi daal dina yokk ci lu tolloog 18 milliards de francs CFA te ne ci année 2024 bi lañ daal di tabb gouvernement bu bees bu daal di nekk ci réewu Sénégal ne donte ñooñee ci mois de mars lañ leen tabboon ci réewu Sénégal ne donc ñooñee am na luñ fekkee ci année 2024 bi ne si li ni mel nag état bu bees bi da cee war a daal di amal akub audit ñu daal di leerlu lu sabab ñu daal di yokk lu tolloog 18 milliards de francs CFA jëmale ko ci frais d'hospitalisation bi ci fonction publique bi ngir mbir mi daal di leer comme ni ñuy amalee yeneen audit yi ci yeneen secteurs yi ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.